alquran macha allah fa tabarakallahu tey nag ñu ngi ci àll bi di leen nuyu yéen ñëpp ci nekk sa tur ak sa sant mbokk mi nag tey di leen indil njëriñ lu am solo loo xam ne ci àll bi lañ ko jëlee muy njëriñal garab yi ci sax ci àll bi te fi ñu toll rek ñu ngi ciy bëgg di wax ay njëriñ waaye tey nag la ko yàlla dogal moo taxoon ñu ñëwoon di leen ci wan yenn ci garab yi ak seen njëriñ ngir ñi nga xamante ne ñi ngi am yenn jafe-jafe yi moo xam jafe-jafe ci néegu sëy moo xam jafe-jafe ngir am alal moo xam jafe-jafe rab moo xam jafe-jafe lu mën a doon mbokk mi bëri na garab yoo xam ne ñu ngi sax fii ci suñu àll bi te garab yooyu garab yi am njëriñ la li ci jiitu nag tey li ñuy waxtaan ak yéen mbokk mi muy njëriñal ngi gis mbokk mi njëriñal ngi gis gis ngeen ko nii mooy garab gi du doon garab gu rëy lool waaye garab gu yem la di faral di sax si àll bi ñu ko mën a xàmmee ñu xool ko muy garab goo xam ne xob yi ba ci reen yi yëpp am njëriñ doom bi gis ngeen ko nii moom lañ leen njëkk a wan nii bi ci jiitu muy reen yi muy xas bi mbokk mi xas bi ci wàllu gigis képp koo xam ne da nga am koy bëgganteeg te mënu leen a nekk ci jàmm wala mu wan la gannaaw dem am keneen kum nekk ak fàtte la mbokk mi kooku boo ko takkee ci reen bi ci xas bi nii mbokk mi bu soobee yàlla kooku fu mu ne da nga ko jëli mu neex ko ak mu naqari ko muy xas boo xamante ne xas bi gën a dëgër ci garab yi yaakaar naa ci la bokk muy képp koo ci takk bu soobee yàlla dana ko yemale ci say loxo. beneen bi ci topp mbokk yi muy xob bi danañ ci liggéey ci wàllu jafe-jafe sëy ci wàllu jafe-jafe njur mënoo am doom ak ci wàllu jafe-jafe wàllu biir ak yu mel noonu xob yi da koy liggéey gannaaw bañ bindee ay xawaatim yi ànd ak moom ak yenn mbind ci alxuraan yi mbokk mi beneen bi ci topp muy njariñal reen yi am na solo lool ci wàllu tukki dañ koy liggéey ci ay yenn wàllu mbir ngir tukki képp koo xam ne da ngaa bëgg a tukki yëf yi dëgër wala nga bëgg a dem fenn daal mbir yi sottiwut wala ngay lijjanti këyit ci àll ba mënta sotti mbokk mi reen yi dees na ko ci liggéey te yàlla képp kuñ ko ci liggéeyal bu soobee yàlla dina la ci may ndam mbokk mi muy njëriñ loo xamante ne xas yi yëpp dafa am njëriñ moo tax tey biñ ko fekkee ci àll bi ñu ne nañ ci profité waxtaan ak jàmm yàlla yëpp ñu dégg ko di wax rek ne képp koo xam ne da nga am koy bëgg a teeg mu wan la gannaaw dem mënatoo caa jot wala mu wan la gannaaw dem daal mënatoo cee jot mbokk mi fexeel ba bu soobee yàlla garab gi bis biñ ko ci liggéeyee keroog la nga am bëggoon ca moom da nga ko am muy njëriñ lu am solo loo xam ne moom lañ leen doon wan tey di leen nuyu yéen ñëpp di leen siyaar di ñaan yàlla subhanahu wa taala yal nañu yàlla defal jàmm wa assalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuh jërë ngeen jëf